kenn ku nekk ci turam ak santam ñoo ngi leen di balu àq bu baax te di leen bal àq di ñaan sunu borom mu defal ñu ay xéwal te xéwal yooyu ak njéggal jiitu ci ni ñu sëriñ bu tedd bi Cheikh Mouhamadou Mountakha digalee ñu sàkku njéggalu sunu borom ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Alioune Ba maa ngi lay ziyaare bu baax di ziyaare bokk yi nga xam ne ñépp rek kenn ku nekk li sa jot di xat yaa ngi bàyyi xel sunu kàddu gi di sant bu baax it nag ci xéewali fi sunu borom wàccee ci fan yi muy ndoxum taw ñaanit sunu borom def ko ndox mu barkeel mu gën a góorgóorlu rek ci li nga xam ne moom sëriñ bi saa su ne moom la ñuy digal bu jamono demee ba jaxasoo muy jéggalu yàlla jàng alquran jàng xasida yi sëriñ bi loolu nag kilifa gu baax dafa waxoon ne loo xam ne saa bu jamono jaxasoo mu mel ni dañu laa digal nga dellu ci jaadu na boo demee ba jamono itam mel na mu war a mel booy sant yàlla nga jiital ci loolu mooy ñeent yi nga xam ne Serigne Saliou dafa waxoon ne kenn defalul yàlla lu ko féete kaw mooy di jéggalu yàlla di tudd yàlla di ko laaj ci ay xéewalam ak di ko sant ñeent yooyu moom saa su ne dana tax sunu borom di ñu dolli ay xéwal di ñu defal tawféex di ñu defal mucc di ñu defal jàmm di ñu jariñ te di ñu dimbali ba njariñ loolu itam ñu ciy jariñe muy yaatu li sabab nag sunu waxtaanu tay bii mooy man de sama jëmm ju ñàkk solo ji bokki taalibe yu bari di mel ni bu dara xewee ci Touba wala ci lu jege yoon wi mu mel ni ñoom dañ ciy déglu sama kàddu wala dañ ciy xaar sama xalaat te man taalibey sëriñ bi ñëpp ma gën ñëpp ma ëpp cër ñëpp ma gën a jege ñëpp ma gën a yey waaye bu li amee kat li may jiital sax mooy sant sëriñ bi ci luy rafetal sama njort ne kan man bokk naa ci taalibey sëriñ bi moo tax coow li ñu bëgg ci waxee noo xam ne rek day mel ni bu nu sëriñ bi woowoon laaj ñu itam du nu sañ a wax lu bokkul ak lii mooy nun kat ay taalibe lañu te li jiitu ci nun te bu ñuy sàmm dara itam du ñu sàmm loo xam ne jàpp nañ ne moo gën a ñor mooy sunu pas-pas bii nga xam ne moom la ñu amee ci lislaam doon ay jullit te li nu sunu borom bi tabaaraka wa taala digal nu ci jéem sunu kem kàttan lu ñu ci rëcc ñu koy jéggalu sunu kem kàttan ba noppi itam wëlbatiku nag doon taalibey Sëriñ Tuubaa doon taalibey Sëriñ Tuubaa mooy kat toolub lislaam bi moom fu mu mën a dale ak fu mu mën a yemit noonu nu fas yéene bootu ci ginnaaw Sëriñ Tuubaa di liggéeyee ni mu ñu digalee di wattandiku yum ñuy tere ba keroog ñuy daje ak ngërëmam kon sëriñ boobu yi nga xam ne ñun sunu yaakaar yépp ci moom la ne àddina ak àllaaxira sëriñ Saaliw dane woon ànd ak sëriñ Touba dara jiituwu ci def li mu wax dara jiituwul ci diggante taalube bi ak sëriñ bi ci ànd bi
nga jëfe ndigalam. kon li mu wax mooy Touba nañu ko wormaal. loolu saa su ne dañ ko daan fàttali bu wóor a wóor ndax sëriñ Touba wattandiku na alali jàmbur yépp ba wattandikuwaale loo xam ne sax amoon na ca sañ-sañ mooy ay suufi cosaan yoo xam ne way jur ya ñoo ko moomoon mu amoon sañ-sañu dëkk ca amoon sañ-sañu liggéey ca mu wattandiku loolu lépp muy wax ne Touba ak Daaru Salaam ñoo ko gënal dëkk yépp li tax mooy ba mu leen di sañ ci jaamu yàlla dong moo tax nekk foo xam ne rek dana fa mën a wéetal boroomam dana fa mën a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ bi sañc na Touba lu yàgg nekk fa wéet fa ak boroomam ba jëflante fa ak moom loo xam ne am na ab denc boo xam ne bu nekk Touba am na itam ab bënn boo xam ne dafa tiim Touba. denc bi xëy na moom la tubaab bi wax un dépôt sacré mooy kat sunu boroom jox na sëñ Touba ci suufas Touba boobu xéewal boo xam ne foofu la ko wàcceelee muy xéewal boo xam ne képp koo xam ne ànd nga ak sëñ Touba rek nga xam ko ak nga ñàkk koo xam sa bëgg-bëgg ak say xemmemteef ak sa yitte war na caa jëm. waaye nag dafa am lu mu laaj ndax nit warul di dox ci mbir moo xam ne du gëstu mbir moomu ba xam lan la mbir mi laaj ci aw doxin ak ci waxin. mooy Touba képp ku fa nekk bëgg faa jariñu xamal ne ba ku sëriñ Touba di sanc boroomam rek a tax boolewu ci kenn boroomam rek moo taxoon mu sanc ko. wutul woon suuf su naat su mën a bayee wutul woon dëkk boo xam ni dana doon fu baax a commercer. sëñ Touba teeru yi la fi bàyyi fi dëkk yi jage géej yi dem ba ci gott boo xam ne fekku fa xandeeru maami kenn mu sanc ko. am moo tax bi sëriñ Saaliwu laajee titre foncier Touba bi am ay nit yuy wax ma ne lii de ñàkk xam histoire Sénégal la rek ndax suuf soosu kenn dafa jiituwul sëñ Touba. àddina mënta yàgg ba nit ñëw fa daal ne fii kat sëriñ bi samay maam la fi fekkoon samay maam la fi jëlee da leen a jaay doole wala da leen a nax wala da leen a fay ab xaalis door a jël suuf si déedéet. nguuru Kajoor ak siwu fa woon nguuru Bawal ak siwu fa woon Saalum ak siwu fa woon Jolof ak siwu fa woon. Touba suuf la woon soo xam ni soxla kenn jëmu ca yittey kenn jëmu ca bëgg-bëgg kenn jëmu ca mu sanc ko nag sancee ko mbóot moo xam ni diggam ak boroomam rekk la te moom rekk moo xam la ca ne. suuf soosu ba léegi bi mu fi bàyyi ko la gën a rëy ca la suuf soosu am ci ay xéewal mooy kat foofu lañu suturaale sëñ Touba. foofu bët gi nekkoon ab néegam nekk fa tey foofu lañu suturaale borom Touba. mu sës ci jumaay ji nga xam ni yàgg na koo ñaan boroomam ba sunu borom tabaaraka wa taala may ko mu digal ko mag ñi xamal leen ni li bu ngeen ko deful malaaka yi dinañu ko def te yéen laa ko yéene yéen yi sama njaboot. ñu liggéey ko ba mu sont la ca topp ci ay xéewal mooy doomi sëñ Touba yi ci boppam jeex nañu ci kaw suuf tey jii ci suufas Touba képp lañu nekk. kon am na loo xam ni bu la sunu borom defalee tawféex nga xam ko yow yaa ko war a doxee yaa ci war a jiitu ñépp. sëriñ Saaliw da daan wax ne képp kuy def lu naqari sëriñ Touba ci biir dëkk bi dama jàpp ne danga xamul ne neexu ko waaye jubloo naqaral sëriñ Touba kenn ci ñoom defu ko. waaye nag am na loo xam ni
ñi dëkk Touba ñi ko moom nga xam ni ñoom am nañu sañ-sañu wax ni dëkk bi sunu dëkk la mooy ñi nga xam ne dañoo sëtoo ci sëriñ bi tey ñooñu ñoo moom Touba. boo gisee man tur yi may woowee sëriñ Muntaxa benn dàqaluma ci borom Touba ndax damaa xam ne tey jii Cheikh Mouhamadou Muntaxa mooy borom Touba moo ko moom bokk ko kenn. loolu la yàlla dogal loolu la ko ñépp yéene ndax képp koo xam ne sunu borom mës na laa teg ci kanamu yoon wi rek sëñ Muntaxa jeex na ci yow tàkk ndax nit bu àndeek yow amul sago amutu xel balaak sa bopp balaak boppam kooku jeex na ci yow tàkk. kon lewetaayam bii ak wormaam ju bari ji ak reeyam ji moom day daaw nekk xalifa sëñ Touba boo xam ne murit bu ne war ngaa jomb ëllëg dajeeg sëriñ Touba mu ne la noo àndee woon ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha nga ne ko mas naa wax lu ko naqari wala mas naa koo def ndax moom de jombale na ko boppam diggam ak ñi fi nekkaloon sëñ Touba ba ñu jeex tàkk ba tey jii mu doon sëriñ Touba tey. kon man de wax dëgg yàlla man tàmbalee ko ci sama jëmm ji li may bon li ma fas ci sama xol mooy sëriñ Muntaxa du gis lu ko naqari du dégg lu ko naqari mu jóge ci sama jëmm ji ndax man war naa am jom ju toll ni tey jii bu ma demoon ba juum dina ne jéen mag dafa juum dana ne murit saadix mii daa juum rek waaye lii du woon yitteem du woon yéeneem noonu la ñu war a doxe ak moom mooy war may dëkk bi ba mu jëkkee doon sëriñ Touba waxtaane na ko ba ñu defee manifestation Touba xale ya taal ay pneu keroog guddi gi bi mu génnee dafa ni képp ku bëgg a jëriñu na nga xool ci man waaye nag ku bëggut a jëriñu yaa xam képp ku bëgg a jëriñu na nga xool ci man nag mooy wax dëgg yàlla jël na ay responsabilité ba mat sëkk diggam ak ñun diggam ak boroomam. sëñ Muntaxa moom wàccoo na ak ñun ndax nee nañu xool leen ci man moom de jariñu na wax na ni gindiku rek la bëggoon ci sëriñ bi te am na ko kon ñun jariñu war nañoo mën a yomb gindiku war nañoo mën a yomb ndax dañoo ànd ak kilifa goo xam ne nëbbuñu boppam nëbbuñu ab xolam nëbbuñu ab yéeneem nëbbuñu ay jëfam mu daldi toog rek daldi dàkk loo xam ne ñépp xam nañ ne bëgg-bëgg sëriñ Touba la woon muy université bii mu ne kaay leen yéen ñi ànd ak man ñu liggéeyal sëriñ Touba loo xam ne du làmbatu du dàkk ak bëgg-bëggam déedéet moom moo wax ne lii bëgg na ko bind ko kon nun waratuñ fee nekk sax di ñaanalante ay ngërëmul sëriñ Touba ak di ko yéenante ci ay wax déedéet ngërëmul sëriñ Touba fi mu am mooy ci liggéeyu Cheikh Mouhamadou Mountakha bii ci université bi te ñun ñépp dañ ne ay murit lañu loolu moo ñuy jariñ mu des nag li nga xam ne saa su ne dañ koy fàttali bu élection présidentielle jubsee wala élection législative wala élection locale wala bépp yëngu-yëngu politique ba ci président de la république di ñëw Touba ci période màggal am na atam Serigne Saliou dafa wax ni dama bëgg ngeen teerul ma Ablaye Wade waaye nag maa ngi leen di fàttali la sama mag ju baax ja waxoon mooy mbirum politique wala yëngu-yëngu àddina képp ku koy def na nga xam ne diggante ndaam la jëm Mbàkke waaye daan ne loolu yi kat sama mag ju baax ja Serigne Fallilou moo ko waxoon te loolu kat moom laay doxee ba léegi nga xam ne ñi daan teertu président di ko teertu parce que ci ay section ak i sous section ak i coordination ci lañu bokk ñoom foofu lañ daan defee seeni yëngu di yuuxu di tëgg waaye bu ko xasee ba paase képp koo xam ne it yaa ngi bëgg lu neex Serigne Saliou boo taxawee ci tali bi loolu du la ci fekk di nga génn daal ba gan gi xam ne génn na gan gi yëg ne mbooloo mi yëg nañu ko gan gi yëg ne mbooloo mi am nañu yéenay bëggal ko won ko ne safoo nañu la waaye nag duñ ci tëgg duñ ci def yenn yi kon loolu waru fee deñ waruñoo bàyyi
ba Cheikh Mamadou Mountakha doon borom Touba ñuy jéem a doxee neneen war may Touba bis bu set nu xotti ci dara maanaam bu doon ab tissu bis bu set kenn ci ñun fab ab lañ set ne ko cas fi barab daal di wéy bu yàggee dana xottiku ba jeex tàkk ci sunuy loxo te sunu gàcce lay doon tey ak ëllëg ndax Serigne Touba kenn mënta ñaawal mbiram kenn mënta tilimal mbiram kenn mënta xajamal mbiram kenn mënta yàq mbiram Serigne Touba sunu boroom ma ko gërëm moo ko nangul ab liggéeyam lii mu def ci Touba defal nu ko sunu njariñul bopp la buñ ko sàmmee buñ ko sàmmul ñun ci sunu bopp ñooy nekk ci lu ñu warta nekk wala ñu def lu ñu warta def wala ñu wax lu ñu warta wax ba loroo ca waaye yoonam du ca nekk li jiitu kon mooy lii nga xam ne moo xew ci kër Sëñ Touba gii